rek di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te mel ni ñu ngi fii Xelkom macha allah gis ngeen jàmbaare Serigne Touba ji soxna maam Issa Mbacke ahlu café bintu Serigne Modou Faty Khary moom Cheikh Massamba ñu ngi fii tey Xelkom daara Serigne Mourtala moom Serigne Saliou te ko doogay di ñëwul amiin Mbacke baal amiin nga yàgg koo teewee bi ay at yu bëree bëri kenn bañ a wokk kenn bañ a manqué tubaarkàlla lii tubaarkàlla macha allah fasaale na ñu jullit yëpp rawatina murid ni mu ko waxee rek yal na yàlla nangu ñaan yëpp barke Borom ndeysaan fasaale si macha allah am na la soxna maam Issa Ngop njëri ma jeex na ma ngi sa roñum ngooñ ma Mbàkke Bàll yàgg fi lool te macha bazar mene fi yëpp ngeen gis liggéey bi ñëwee ci tool yi daal maanaam ban jamono rek moo am yoon foo xool gis ko foo la ko te ko toog ko dégg ngir ne moo ñëw ne joxe man daal ko def ci moom la Sëñ Tuubaa defoon ci man te loolu moom wér na ngir ku mel ni man nga xam ne dongo nasaraan la di jàng nasaraan te wul ko di am yéen yi liggéeyal Sëñ Tuubaa donte yeeyoo waaye Sëñ Saaliw moom dimbalee loolu di liggéeyal Sëñ Tuubaa di jàng ci xasida yi waaye lépp da koy delloo Sëñ Saaliw rek ndax moom moo ko defal di ñaan saa borom dal di koy leen bu baax a baax te yàggal ak njabootam ci barkeeb Cheikh Abdou Karim ñaanal bu baax jàmbaar Sëñ Tuubaa ji soxna Maam Aysatu Mbàkke bi nga xam ne moom day soldat boo xamante ne di bokk ci jamono Sëñ Tuubaa ba pare gën a amul taalibe ñun ñi nga xam ne amee taalibe te dàq ñoo liggéey Sëñ Tuubaa kon ñu koy ñaanal saa borom yokk aw fanam lool ba ñuy matal suñu yéene ci moom waaye moom it mu matal ay yéene ci liggéey islam yaay di ko ñaanal bu baax yàlla yàggal ko dëgëral ko wéral ko lool ba mu matal yéene ñu ngi santaat bu baax a baax tey fasaale mbokk taalibe bi yëpp rek di ñaan yàlla saa borom fekk ñu teew def ñu teew ko ay ati at ci barke Cheikh Abdou Karim ñoo ngi leen di siyaar bu baax a wax jërëjëf salaamaaleykum jërëjëf Cheikh Amadou Bassir nag ndeysaan gis ngeen wax ñu am solo yooyu yëpp moo ci Xelkom ak yëgam ndax ndeysaan ay cant yu rëy la di siyaar baax sant yi ñi nga xam ne ñoo doon seetaan télévision Lou'Café TV bu ko defee ci yeneen mbokk taalibe yoo xam ne mën nañoo jëlaat seen i kàddu waaye li gën a am solo mooy saa bu jóg xam nga ne soxna Xadi day ànd ak mbokki boppam yi xam nga ne soxna Ndey Sey Mbàkke mi nga xam ne moom la ko
waaye soxna Fama moom li ma la dox ñu ñëw léegi xëy na ñu ngi jóge ba Dakar di ñëw ci montagne yi jëlaat moom itam fu jëm rek ànd ñu màpp ànd ci ak moom di liggéey si tubaab yi xam ne xëy na waaye soxna Fat nag day bàyyi ko rek baax na Sénégal kon itam loolu jar na xamle loolu jar na nit ñi ak ñëpp xam ne soxna Astou Mbène Diagne ak mboolem ñi waaye ñëpp teew si ñëpp ngeen ko barkeel liggéey bi nga xëy ne mooy liggéey suñu tubaab dégg nga lim na moom la suñu saari waxoon ma leeral ne jullit yëpp ñëw nañu yàlla bàyyi leen ko kam ñii moo defal ko bu leer loolu bàyyi leen ko kon daal yàlla ci yàlla defal tawfeex yàlla ci yàlla defal gërëm yàlla ci yàlla defal yokk yàlla ci yàlla defal lépp loo xamante ne suñu tubaab dafa doon tey da bàyyi ba salaamu aleykum wa rahmatulah ba rek jërë ngeen jëf ñu ànd ak ki nga xamante ne moo di waaw ñu ngi sant suñu tubaab baax tool yi Serigne Saliou yi nga xam ne ñu fay ñëw ànd ko fondement sa bàyyi ñu tala mbak Serigne Saliou ñëw ci liggéey bi ñu ngi santaat suñu tubaab di fasaale li ñëpp nag bépp murid rek ñu ngi lay fasaale di ñaan suñu tubaab defal ñu dëgg-dëgg murid ci barakati maam Cheikh Fall jërëjëf sëñ Bass mbokk yi taalibe yi di leen baax a baax di leen balwaan di leen balwaan am mbégte lool si liggéey bu rëy bi nga xam ne defati nañ ko daal mu jot ci ko def mooy liggéey bi nga xam ne dañu koy def fii si tool yi sëñ Falaamu Serigne Saliou ndax kenn ku nekk rek daa nga teew si bis bu mel nii jamono yi fi sëñ Saliou nekk ba ni fi jógee kon nag bu fi jógee loolu continué day mel ni rek Serigne Touba mi nga xam ne moom lañ ci doon fecc moom lañ ci doon woon mi ngi fi jóg kon ñi ñaanal mbokki taalibe yëpp lépp lu fi waay def rek suñu borom defal ko ay xéwal ak ay jiw si barke Serigne Touba ñi ngi ñaan daal yàlla nañ jéggalu mboolem jullit boo xam ne rek yaa ngi si kaw liggéey bi ak suñu ñaxtu bi ñi nga leen di ñaan sàkku ak njéggal ak xéwal ak ndimbal si barke Cheikh Mouhamadou Fadi jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax mbokki taalibe yi jërë ngeen jëf ah waaw yëg-yëg bi de mooy yëg-yëg bu murit boo xam ne mi ngi liggéeyal Serigne Touba ndax liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal traité Serigne Touba traité Serigne Touba yi nag mooy doomi Serigne Touba yi ak sëti Serigne Touba yi kon nag bu yàlla dogalee tey jii ñu ko daan defal Cheikh Saliou Mbacké mu tedd ma mu jóge fi tey wàcc si doom yi ñu koy defal Serigne Mourtala mu Serigne Saliou noonu la ñu ko defee barki démb si mu Serigne Saliou kon mbégte mu murit ak liggéey rek moom lañ ci am mbégte mu rëy lañ ci am te it moom ni ñu ko waxee woon ci commencement bi rek murit moom amul lu dul digal kon bu ñu digalee rek ñu jëf ji yëpp day ànd ak mbégte ànd ak tawfeex ñu ngi ci ñaan xéewal ak mucc si barke Cheikhul Khadim waaw loolu moom waxe dëgg ndax Xelcom moom man ba ma dalee di dem Xelcom ba léegi gisaguma jenn Xelcom joo xam ne comme soxna maam Issa ñii muy def jël daara jox ko mu dajale mbooloo mu toll nii ñëw fi yendu fi te fas yéenee fanaan bala duñ fi jógee ba fekk muy jeex gisaguma jigéen gu fi jiite lu mel noonu moom gisaguma ko depuis ba Xelcom commencé ba léegi te bañ dalee di dem Xelcom yaakaar naa 2002 ba léegi ñi ngi dem Xelcom waaye liggéey bu mel nii moom ñi ngi koy soog a gis si soxna waaye nag loolu moom du ñu yéem ndax li tax du ñu yéem mooy bu ñu nee doomi sëñ Moudou Fati Xëri nga sëtub sëñ Massamba soo liggéey bu mel nii loolu du ñu bett si yow ndax ku xamoon sëñ Massamba ak sëñ Touba kon bu sëtam ñëwee taxaw sëtub waa kër sëñ Touba yi kon loolu maanaam delloo buum sa bay gal rek li ko Wolof di waxee loola lay doon ab liggéey mi nag dóor ci at yi 2002 man mii bokkoon naa si ñi nga xam ne mbanok café bi soxna si njëkk a segg bu takkusaan masaana jot maa yor sama karaaf di ko sédd sama pot di tàng di ko joxe leer nañu bari ñu fi ne ñoom mortal kan ak gaay yëpp 2002 kon lii muy def doonut ne tey la ko commencé waaye doonut ne fii la ko yemale ndax ni mu ko defee fii noonu la koy defee si waa kër Serigne Touba yëpp képp ku xewle boo ko wooyee mu ñëw boole alalam ak dooleem ak mbooloom ñëw liggéey ko ba mu àgg mu delluwaat si yitte yi. jërëjëf macha allah. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah yéen ñi nga xam ne yéen a ngi si rajo
li nga xamante ni mooy li sëñ bi waxoon rek maanaam boo leen demee ba nga xamante ni gis naa leen li mu ko waxee woon rek loolu moo wala ñu daal di mu jeex ma xam ni lépp maanaam yërmande sëñ Baye wax waaw yërmande sëñ Saliou tey moo nekk nii Serigne Saliou moom xel kom rek waaye xel kom dafa nekk béréb boo xamante ni maanaam li ñu doon wax rek moom ku dund ba dee te demoo xel kom rek ñu ne moom boobu jàmm moo ko jaaxal kon xel kom ci la lépp nekk waaw ci la yërmande ji nekk ci la aajo yi nekk voilà moom tamit defal na lépp mën naa yeesal lépp xam ne ni fu mu ñëw Serigne Saliou ay Serigne Saliou yaatu na mbokk taalibe yi sama mbokk donga yi maa ngi leen di soñ xam ni fii la nekkoon ci daara Serigne Saliou yàlla na ngeen kàddu yi am solo yàlla ci barab jënd gi kon fii nag ko ñëpp war nañ fi ngeen jënd Serigne Saliou kon nag Mamadou Bassir yaa ne woon ni gouvernement